ziar nan la. jërëjëf ziar bu baax. waaw bëre bi dafa mel ni jafewul de. waaye gis nga man daanaan la war na Sëriñ Ba man daanaan la mun gars yi nga war a bàyyi xel bu baax a baax war na Sëriñ Tuubaa Mbàkke dañ na war a jox si booy yi di ñam balaxu fii. yan booy. ay sigil. noo bëree bëre bi nii. man daanaan la barki maam Sarafal. mais dafa mel ni dañoo xeexkat de. man dugg ma la man foo woo mu wuy si la. barki alxuraani karim man fu ma yaroo la man àll ba laa yaroo sin laa yaroo si bëre dóor ba laa fooyee màggee fa kon man bëre du ma jaaxal bëre dóor du ma jaaxal maa ngi sant waa Ndox Saara yëpp ak waa Kër Ndiouga ak waa Caara yi ñu doon togg sama añ yi maa ngi leen sant maire yi ñoom ñëpp a dagg seen yitte. kan moo nekk sa xel fi ndool yi. booy nañ ma jox kii ci kiri caaco. ci kiri caaco. ay baari yi booy yëpp nañ mën a jox. ñooñu ngay laaj. barki maam Serap Fall. kii nii paquetage bu Géejawaay na ñëw ñu bëri. paquetage bu Géejawaay. paquetage na ñëw mi ngi lay dégg. barki Serigne Bamba na ñëw ñu bëri. loolu nga gis. booy yëpp maa leen mën barki booy yi balbalu fi yëpp maa leen mën. waaw mais ñu ngi lay félicité bu baax. ok merci waay jaajëf waay jaajëf waay jërëjëf. Avenir du mën a Jakarta daan ko Jakarta te xam naa ni Jakarta man yëpp a ko andi laay la waay daanu nga KTM daanu na KTM daanu na KTM daanu na KTM daanu na laay la KTM daanu na mbokk yi mi ngi noonu gars yi ndeysaan avant grand combat bi mooy combat spécial bi muy kan ak kan Boy Seye moo nekk nii Boy Seye Boy kan mooy combat spécial yëpp ak grand combat bi ay boy ñoo koy bëri Boy Seye Boy kan waaw Boy Seye ngi noonu nekk si diggi géew bi Boy Seye Boy kan gars yi ñu partagé s'il vous plaît an na commentateur yi Moussa Diouf merci beaucoup kontaan naa si yow bu baax a baax a baax gis naa ñu ma taxawoo gis naa ni ngay partagé gis naa ni ngay aimé gis naa ni ngay commentaire ndax ñun yéen la ñu am ah day d'accord le petit frère de Reug Reug est là gars yi dama bëgg waaw 9e combat bi grand combat bi yëpp Caaroy lañ jógee. Caaroy la. pare bi ñu tuddee ko tamit waa Caaroy. te léegi ne ki daan mooy avenir. Caaroy la jógee. waaw kay bàyyi. waaw Ahmed Dem ak Bamako. waaw Ahmed Dem mi tuddee drapeau bi. moo ko tëggoon Mbapat koñam. Ahmed Dem bu Caaroy la. waaw moo ko tëggoon Mbapat koñam mais combat bi des lu dul grand combat bi ci biir stade bi combat bi am coow ñi xeex lamba ji ñi annulé ko waaye tey Amadia loolu la jël ne ko léegi ne comme. bee passé bëre wala nga fële waaye tey ni nga ko bëree biir arène nationale. Boy Seye ak Boy kan ñoo nekk nii la Boy Seye Boy kan raq la si Reug Reug mbokk yi Boy kan raq la si Reug Reug gars yi combat spécial bi nekk noonu Boy Seye Boy kan nekk raq si Reug Reug Boy Seye Boy kan nekk rakk si Reug Reug di nekk drapeau Ahmed Dem mu nekk légende fële sa Caaroy mbokk yi Boy Seye ak Boy kan mi ngi noonu macha allah def na lu am solo mu nekk tey combat Ahmed Dem ba tey bàyyiwugul bëre mu jël ko delloo ko njukkal Amadia def na lu am solo waaye gars yi Boy Seye Boy kan arène nationale gars yi ana ngeen fu ngeen ne ana waa Caaroy fu ngeen ne Boy kan Boy Seye présenté nañ leen ba pare Boy kan Boy Seye gars yi s'il vous plaît ñu gën a partager ñu like ñu aimer tey commentaire gars yi loolu rek laa namm si yéen
Boy Seye Boy Kane mbokk yi Boy Seye Boy Kane moom dama ma ngay lekk banana moom day bañ a gaaw sonn ndax banana il est riche en protéines waaw daa am énergie même boo war a dem nii ko dem tawi nii boo ko naanee da nga ay waay boo ko lekkee dafa mu nga ko naan da nga koy def si kii bi mixeur bi si nga mu nga war a si mixeur a mélange ko naan ko waaw ah déedéet wóorul ndax ñuy commentaire xam naa ne ay defe yaa lañ waaw te loolu jaaduwul waaw c'est ce qu'on appelle les lapsus Boy Kane ak Boy Seye net combat spécial Boy Kane Boy Seye Boy Kane moo ñu woon ginnaaw raq la si Reug Reug waaw mi ngi plateau toog mu jàmm ñàmburam Boy Kane ak Boy Seye Boy Kane Boy Seye arbitre bi soufflé na combat spécial de la soirée Boy Kane ak Boy Seye am na kuy dóor kan mooy dóor Boy Seye ngay dóor Boy Kane ak Boy Seye da ngay lewatoo bu doon Reug Reug ba tey cokkaas na dóor Boy Kane acca mu dem Boy Kane Boy Seye laa ilaaha illallaah Boy Seye dóor na laa ilaaha illallaah remise Boy Seye jàpp na waaye ndax Boy Kane dina ko may loolu raxu la laa ilaaha illallaah Boy Kane waay Boy Kane laa ilaaha illallaah wow rax la si Reug Reug ndam le jël na Caaroy waay jël ba rëy na waay wow kii mooy jinne laa ilaaha illallaah Boy Kane def na ñombe Boy Kane def na ñombe Boy Kane def na ñombe de oh xoolal ma action ba da koo jàpp xëcc ba mu tax si moom mu plaqué ko mu dem ay waay Naar Fall foo nga jàngal ma la ñuy waxee lamb Naar Fall foo nga formé ma Naar Fall formé ma Boy Kane def na exploit bu rëy c'est le sport ndeysaan macha Allah rafet na Boy Kane def na exploit bu rëy ah déet mais waaw mais c'est le sport waaw mais c'est la loi du sport ndax booy bi boo xoolee nu mu bëree jàpp ko ci ba mu ñëw taf rek waay